God have mercy upon us. Boy, sumde me. Boy, mané dem ya ma don kor boy fek ñu ci julli gudi bi last 10 days yam nga door na boy. Billahi wallahi talay. Ma tira dama ñew tira rek tam bi la jog di holat miss call ci mané bama kol. Boy ñu ko lal. Tay. A fast calendar bi. Bay lulu de. Sugudi bi ni ha. You don't know why it's going. Su mo moraj ba ndabi de ba. 15 taw. Tay. Mu fañ boy fu nekk ñaata. Len tegal mu nekk wiir mu jël. Mom nak meye problème am la dé pour mu meye problème la dé. Hmm? Fast calendar dam mu ngi daw. Nous avons un boy, la tenue de la bonne à profiter de la chine de la manu de moi, mon agneau, ma passe by. Definitely, ni n'est qu'à la voix de monsieur Mabino. What I tried to say, boy, voilà, tu sais, bam, voilà. What I tried to say, non, dinagno, c'est nakala, because la tenue de l'idée, on a dit la yere ni ni sa boy, hm. Wow, dinagno, bantam, body. Non, dinagno. Bah, mon mari a un actif parce qu'elle est débile. Boy, you go lal, Nessan. I am telling you. Boy,
na visit guy one day na. I am telling you. Li xamul na ko ci yow. Dama check rek gena. Continue dem julli gudi. Famous. Famous. Salamu alaykum. Abla. Wa alaykum salam. Nakam. Mourou. Comme tamé tassé nga ma ci juma, mané dama ñu ci bidik ma la dara gay ñew fi mené mo nam la nekkal daw. Ana sa comme legui wa bi sa lolu ñu okki sa. Ti sa li du ko fo nga le ma duma la fey mota gay dara rek la nga ñew fi. Ñun fi du deb nga gis nit yu bari sa. Ti sa xali. Wa man ñoma pour xaliss bi boy. Lolu mota ma ñew fi deb boy. Bay lolu mo. Man du lolu mota ma ñew fi boy. Bay lolu. Wa ara rek ma jël li. Non bay lolu du faral. Li nga nga nakala jël aaj bi rek ma ti aaj. Atana la setul aaj bi dess non. Tay. Wa fo nga ne comme lolu mota gay dara dadi bi mu dara na la fi non. Ti lolu boy. Man boy nga li mo la. Tay dafa bass ni. La ma ngey tay mo tax ma ngi doon fone fa. Da nga wara tay boy. Wu la tew lolu biiru lolu du ko la tel lu ko as fi rek. Ah boy famous xam nga luta ma ñew boy wa boy amna kuma jofale nan nguru boy ko la jofal nan nguru ana muy fofu dama ko baye ci feug bi legui luta legui dama ñew ma lafi comme ci de bana pour li fi lek ko de lolou len hede de lolou len hede de mbadi hede de momom lolou len hede nan nguru la ilaha illallah baye dal fa le dessu dara dessu wa muy fofu gay dama ko baye fofu non pour ma ñew ma laacé lay ma xamné naka la momodou lolu ay la ci yu bari degu ci momodou momodou gis nga action a judge by intention comme yo lu nekk fi rek yalla xam nako yeah fi rek non so ñun hiif bu ñu tii ñun dibi fa ndam ñu jëy ndaw ke mu suñu jaxat ndaw ke mu suñu jëy da baye lolu an ci ñew mu téra ñu dis nan nguru boy gis non yeah bu bu la hédé an wax yow an ci nan nguru am bi dafa jaar dafa doré am lay dafa jaar yoon après dafa am ay xox yu bari mu ngol legge hede ko suba bi wéré ko bi munu ñu nambu dafa dem tok lolu amu logé la ci lu bari mamadou so yé dural kon ok no problème dural wax ba dé bari légui way mamadou so yé dural bi day ñu bari ñu dé wax ñi ngé dur no problème man suma dur bi so laajé ñu lélé bul dur mamadou yow day léka bu ko di chaa dé lé bul dégal sa man tamé su yéhi do joon hay wa mi ñaa moy ta joon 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 su défé mu nga ñu ci sé ta mu nga asi tam ñu faas ah da ngay léka tamé hay no problem. Dinala o after. Defal lolu momo. Dinala o. Anytime. No problem. No problem. Dinala o nga ñew. Dinala jox sa aaj bu dess no. Okay. Kañ kañ la kañ. Fani rek nala jox num deme la rek. Inshallah. Okay. Thank you. Thank you. Yeah, xamna be after. All right. Ki nit ne la ci nit da nga li kat namu. La ñu bëgg ci yoyu. Am nga problème bi la la. Comme amna ñu xamne du lélé wa bul chop. Wa garé ndé chop oui wa ki la ci amna solo bo non nit domi adama so xamul da nga wara la ci yo dé nga la kagn ma soñu ko di démalé ko di ma la té boy mbiri chop yi ni boy lé nga né gala ma né gëna ah fokk bi ké mama boy fokk mo ko dali bi ma la té ko li da nga ko dali bi pour la chocolat mbiri chop bi ni nan nguru bi so dama mëni olu lolu mëna ka di wané yo so yivé mo nga mëna chop ba mo moy olu ma la dé way xamna dadi bi momale lu xamné daf lay mëna duggal fo légui man duma la wax dugu sa bo duma la kay way xam nga du so yive nan buru so yive way way ko dari bi dem ay di wa leg olu lolu mala wax mo nekal lolu non de man mo la wolo dab ay tam de lay nan buru ko tin ko jox anybody ku ndako jox nan buru intention bi yalla xamne ne yo ya ngay chop nit ko xamne ne amul lum chopé ñu joko nan buru mu chop lolu amul dara lo ci wara ko la ni diko la ci da nga walé de lay dadi bi sa lolu la hidé